xam nga prise yi bon prise dernière génération yi day am lu ñuy wax obturateur bon affaire yu ñuul yooyu noonu ngay gis ci prise loolu obturateur la tudd donc xam nga tey xale bu ñëwee jël findi fer xam nga xale yi dañuy foofu surtout xale buy raam day jël findi fer di dugal nii kucuk xam nga donc au début jot na si bon au début avant mu doon prise yi doon am obturateur xale yu bëri dee nañ si wala ay xam nga ñu bëri am nañ ci ay problème jafe-jafe électrocuté wu soit électrisation mais léegi prise dernière modèle yëpp dernière génération yëpp dañuy insister si obturateur yi parce que su ma ko dugalee ni tër xam nga du dem xale bu ñëwee di foo bu dugalee dara si trou bi du dem donc il faut ñaari élément yu duggandoo comme nii gis nga la preuve xoolal fii si multiprix bi am naa 230 et quelque 238 gis nga donc dañuy insister si loolu li obturateur la tudd donc prise boo leen di jënd prise fexe leen moo am obturateur su amul obturateur bu leen ko jënd parce que pour xale yi nekk sécurité pour xale yi nekk seen kër yi quoi ok jaajëf.